halaan bikum ki fi nekkoon procureur Amady Diouf bés ni ki tey nekkatut ko njiit réew mi Macky Sall jëlee na ko fa yóbbu ko cour d'appel bu Dakar Abdou Karim Diop fi mu toll nii mooy procureur Vox Populi na ko moo remplacé Amady Diop si du quotidien na njiit réew mi Macky Sall fa dugg ca biir attekat ya daal di baatarawaat carte gi ay coppite yu bari la andi ca seen biir yaw seetal conseil supérieur de la magistrature yi cour suprême Siré Ali Ba fa remplacé Cheikh Ahmed Tidiane Coulibaly le quotidien yéen kaay na coppite yu bëri fa am ci attekat yi Ibrahima Bakhoum mooy procureur général Abdou Karim Diop procureur de la république Vox Populi na man mbiru Amady Diop bi fi nekkoon procureur moo ma jaaxal fukki weer ak juróom rek la fa def biñ ko fal ak léegi Macky folliwaat ko yóbbu ko faneen l'observateur ne faa leen di wax secret yi tax njiit réew Macky Sall andi coppite ci attekat yi yaw seetal fa yeesalaat attekat yi seen poste ya ñu bëri fa leen defal promotion maanaam yokku ca seeni garaat Ibrahima Bakhoum ak Abdou Karim Diop ñoom la yóbbu ca parquet ba ñu nekk ay homme de droit te mooy yéen a kaay na coppite bi fa yaatu de attekat yu bari ci Sénégal toxal nañ leen fañ nekkoon indépendant yéen a kaay ne man daal li ma ci jaaxal mooy coppite yi njiit réew Macky Sall andi fa bàyyi ba nga xam ne élection yi njiitum réew yi benn at moo ci des turbine yéen a kaay na Macky am na lu muy pexe de boo gisee mu andi coppite yi am na lu mu bëgg ak ci lu mu nekk fañ koo xamagul rek waaye li sénégalais yi bëgg a xam daal mooy attekat yi ñoom fa ñoo libre di attee yoon wala boog fañ leen di fal di leen sant ñuy attee lu neex nguur moo tax ñoom attekat yi fa ñoo war a wan sénégalais yi ne fa ñoo moom seen bopp am indépendance ba pare tëddee njaaxanaay source ay yéen a kaay ne faa leen di wax ne attekat yi kanaa xamul leen fa ñoo manqué ci réew mi rawatina cour des comptes ñoom téeméeri attekat lañ soxla magistrat ca Dakar waaye fi mu toll nii juróom fukk ak juróom benn attekat ñoo fa nekk kon manqué leneen ñeen fukki attekat ak juróom benn seen concours bi mujj juróom benn attekat ñoo ci admis te ñetti téeméer ñoo nekkoon candidat yéen a kaay bi ne faa leen di wax attekat yu manqué li muy jural réew mi te baaxut mooy liggéeyu atte fay yéex yaa gis kuñ tëj kaso war koo atte fa fay toog at yu du xaaj du jeex te kenn du ko atte te loolu baaxut leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy na njiit réew Macky Sall fa mer lool ci jàppante ya amoon ca Mbàkke keroog mitinu Pastef bi ñu tere woon fitna ja jógoon ndek Macky fa cee mer de neexu ko source a ne moo tax bi mu demee ca xalifa général des Layènes moom njiit réew Macky Sall fa gaaru wàlle ñi nga xam ne ñoo bëgg a andi fitna ci réew mi yaw seetal njiit réew mi nee na du ñu seetaan benn yoon ay nit ngir ñu taxal réew mi ak yeefi fitna te duñ nangu yi am ci yeneen réew yi ci fitna xew Sénégal nee na waajur yi ñoo war a yar seen doom yi ci kër gi buñ ko deful nag doom ju génn ci mbedd mi su boobaa état mooy taxaw ngir ñu respecté doxalinu réew mi ku def naka sa dut noona ñu teg la daan yi ci war libération na ko faala ci yokkal njiit réew Macky Sall ca kanam xalifa général des Layènes nee na fa ñoo war a respecté yoon ak charte réew mi rawatina suñu kilifa diina yi te état fa fas yéene ñàkkante ak képp ku bëgg a salfaane yi ni mel mooy dal gi am ci réew mi les si ko yéen a kaay na ko faala ci yokkal njiit réew mi wax na tamit nag du mës a seetaan li ñuy wax l'islam radical am ci réew mi suñ maam yi daal nañ doon dundee l'islam looloy am ci réew mi direct news na ko foofu nga demoon noonu yow njiit réew mi muy Layène faay nettali sénégalais yi histoire Seydina Limaamu Laay bu Yoff l'observateur na ko soo noppee man faay wax sénégalais yi lan moo nekkoon njàngaleem bés bi yéen a kaay ne téeméer ak ñeen fukkeel bi yoon ak ñett wooteb Seydina Limaamu Laay ba Seydina Isa moom la ñu xamal enquête yéen a kaay di ñu xamal ne Kabiru Mbóoj borom war yi fi mu toll nii mi ngi ci ay jafe-jafe yu mag xam nga fañ ko teg loxo ci réewum France ndax wàllu gu yool waaye am na beneen dossier bu ñu ubbi jëm ci wàllu labaj wàllu xaalis ak yokk ay capitaux ci loo xam ne jaarut yoon ak yeneen yi ni mel yor yéen a kaay moom di ñu xamal ne parti Pastef bu Ousmane Sonko fi mu toll nii nañ leen di jàppee di leen tëj kaso fa bari ba jéggi dayo bët bu set nga dégg kuñ jàpp ca ñoom lu ëpp téeméer ci ay otage politique ña nga ca kaso ga yéen a kaay bi na xolal Fadilou Keita nit dof Ami Dia Hannibal Djim ak ñeneen ak ñeneen ñu bari politique a tax ñu tëj leen kaso critique yéen a kaay mel ni ku naan te jàpp gi nag tëj kaso jeex a gudde ndax weeru mars bii di ñëw fa nar a tàng jir ci réew mi ay procès ak atteeg ñaxtoog lu nekk nar na fee xam l'évidence yéen a kaay moom di ñu xamal ne parti AFP bu Moustapha Niasse diwaanu Kaffrine ñoom fa ñoo tànn Alioune Sarr ne mooy seen candidat 2024 ab AC lañ doon amal ca Nganda jël dogal bi ni mel ña jël dogal amal geraw di liggéeykat ya ca mairie bu Kaolack ndangaan la dépêche yéen a kaay moo ñu xamal ne geraw baak coow laak fitna baak ya fa am yépp maire Kaolack Serigne Boub nee na lu ji njaaga ñenn ci responsable benn bokk yaakaar ya nekk ci diwaanu Kaolack ñoo nekk ci ginnaaw ñooña di geraw lépp ngir yàqal ko ñi nar a yàqu la dëgg nag mooy télé yi nga xam ne ñu ngi ci TNT bi te amuñ xaalis yow seetal léegi mbooleem télé bu nekk ci TNT bi weer wu dee wu ne fa ngay fay ñetti millions soo ko amul ñu génnee la kilifa yi jiite télé Sénégal yi nag ña ngay sàkku ci état bi mu wàññil leen ko ndax fa nar a métti ci yenn télé yi nga xam ne mënuñoo am sax 1 million weer wu dee kooku fan lay fayee buñ joxut fa ñuy fay de ñoom télé yooyu 24 heures yéen kaay ñu ko xamal tàggat yaram équipe bu mag a mag bi Real Madrid fay dem jongante ji tey
Marseille ak Liverpool stade yéen a kaay na jongante bu nar a neex waay li neexut ci benn xale bu jigéen bu dëkk sa diiwaanu Thiès faram moo ko def yow seetal xale bu jigéen bi daal fa xam far léegi far wi njortu ne gelam bi fay mbaraan maanaam fa xam beneen far fiiraanga gu métti nag tax na far wi fa bàyyi ba gelam ba taxaw rek mu taxal otom bi fekk ko fa mu taxaw fa koo tampon rañaan ba xale bu jigéen ba daanu l'observateur moo ñu ko xamal waa ma ne yow kii du sa jabar du jumaa ja du église ba gel rek nga di ko fiire ba jël sa oto di ko tampon te yow amoo lu la leer sax ndax fa am beneen far te bu la yëfi tolle noonu kay takk ko mu nekk sa jabar su boobaa dootu xool beneen góor yow de góor gu xool ëllëg sa jabar fa nga koy fetal de ma wax leen waa ji nu mu sant Faal